ngi sant yàlla noo ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy def ay ngëneel ci weer yi ak ci bis yi weer yi ko sopp ak bis yi ko sopp mooy buur bi nga xam ne moo ñu xamal ci biir weer yooyu ay ngëneel ak xéewal noo ngi julli tey sëlmal ci sayyidina Muhammad moo ki ñoñam ak i saxaabam yi nga xam ne seen borom xamal na leen jekk xamal leen jokk ak yiw julli ak sëlmal koo xam ne day toftaloo li fi ak guddi yu baax yi ak bëccëg yu baax yi ñu ngi toftaloo yàlla salaatu wasalaam yooyu di nekk ci yokk mbokk yi tey day li ñu bëgg a fàttalante benn xadisu yonent yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi doonte na sax ñu ngi ci weeru rajab te ku xam weeru rajab xam ko ak ngëneel ak baax muy ay weer yoo xam ne des ca war di yokk ay jaamu yàlla ndax ay weeri promotion la waaye nag da di ne mbir bu fekkee ne waxtu yi nekk day teew ak a teewaat nga di ci wax ak di ci waxat te la nga ci doon wax daaw ak daaw jëkk bu dellusee loola nga cay waxat te waxtu bu nekk it yaa nga ci waxoon muy ay wax yu weesu nit ñaa ngi koy génnewaat di ko tolloo la jamono ki koy gis sax te xamul jan jamono la woon mën naa jàpp ne ci jamono ji yees jii la te fekk ne def na ab biir moo tax bu demee noona bu boobaa bu ñu amee laneen lu gën a yitteel mënees na jaa waxtaan te doyloo ya nga xam ne moom waxtaan nañ ko ci démb ak bët ci démb xadis bii ñu bëgg a waxtaane xadis bu siiw la boo xam ne suñuy waxtaankat suñuy borom xam-xam bari nañ ñu koy dégg ci seeni làmmiñ ñi duñu ko jàngal mooy ala innama diinu an nasiha yonent yàlla Muhammad moo ne diine jii di lislaam diiney laa biirante la mooy koo xam ne gis nga aw njekk boo xam ne boo ko waxee sa bokkum jullit mu mën koo jëfe bu ko jëfee mu mën ko jariñ laa biiree ko te yàlla tax ala innama diinu an nasiha yonent yàlla Muhammad nee na diine bi diine laa biirante la bi mu ko waxee saxaaba yi dañ koo laaj ne ko yaa liman yaa rasulullah booy laa biiree sa mbokkum jullit ci lan nga koy laa biire ci kan nga koy laa biire yonent yàlla Muhammad ne lillahi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim booy laabiire nit da nga koy laabiire ci yàlla laabiire ko ci yonenteem laabiire ko ci téere bi di alquranul karim laabiire ko it ci kilifay jullit ñu weesu woon Abdullah ibn Abbas firi ko mu ne an nasiha lillah maanaam laabiire nit ci yàlla la ci jiitu mooy yow ci sa bopp nga gëm sa borom wéetal ko te bàyyi ko sañ-sañam ak kàttanam ak fooraayam ak na melam ba noppi sax dàkk ci di jëfe ay ndigalam di moytu ay tereem waaye nag wëlbatiku waat di ca woo nit ñi ak di leen ca xiirtal loolu mooy laabiire ci yàlla mu ne laabiire ci yonent yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi mooy nga jàng sunnaam jàng ay xadisam ak i jaar-jaaram ba dégg ko xam ko di jëfe ndigal rasulullahi di moytu tereem waaye nag nga di ca woo nit ña di leen ca xiirtal ak di leen ca jañtal loola mooy laabiri ci yonent yàlla Muhammad mu ne laabiri ci alquran mooy nga jàng ko firilu ko dégg ko xam ko di jëfe ndigali alquran di bàyyi ay tereem ba noppi wëlbati ko di ca woo nit ña di leen ca laabire mboolem lu cay ay njariñ nga di leen ko wax lu nekk ci alquran loo xam ne day tere ay safaan ak i lor nga di leen ko wax mu ne mooy loolu mooy laabire jullit ñi ci alquranul karim mu ne laabire jullit ñi nag ci kilifa yu jullit ñi weesu mooy kilifa yu baax yi fi jaar ci lislaam liggéey fi ay liggéey nga jàng seen siira muy seen doxal yi ba xam ko jëfi seen ndigal bàyyi seeni tere waaye it jaam ñi nga di leen jàngal ndigal yooyu nga xam ne nit ñu baax ñi ñu ngi ko doon digle ak tere yooyu nga xam ne nit ñu baax ña ngi ko doon tere ci ay safar loola mooy xadis bi diine ji ñu nekk nag mbokk yi
diine lislaam la joo xam ne yàlla ko moom kenn moomu ko mu wàcce ko it ci sayyiduna Muhammad bi gën ci mi def muy diine joo xam ne diine xam-xam la lislaam diine xam-xam la lislaam mbokk yi du diine làmbatu lislaam du diine defe naa lislaam du diine nii laa ko gisee lislaam du diine nii laa ko jàppe woon lislaam du diine nii laa gisee nit ñi di ko def wala nii laa ko miine woon déedéet lislaam ci ay texte la nit ñu bari nag dañuy umpale xamuñ ba noppi dañuy lay seen ngay def ñoom ci seen bopp xamuñ te xam nañ ne xamuñ yow miy def it xam nañ la xam nañ ne xam nga waaye boo defee lu wuuteeg li xam ñu critique la lislaam du loolu lislaam ki ci sañ a critique nit mooy da ngay xam lim xam nga seen ko muy jëf la muy jëf wuuteeg la la alquran ak sunna jàngal su ko defee bu boobaa sañ ngaa ñëw ci moom ne ko man damaa gis nga def nangam te loola de man xaw ma benn taxi nga ko war a teg du ci alquran du ci sunna su ko defee moom mu leeralal la bu fekkee ne moom moo juum nga xamal ko ne ko lii la alquran wax lii la sunna wax waaye xamoo te nit ku xam bu jëfee nga critiqué ko loola charia da koy bañ mbokk yi nañ ko xam ku xam waroo critiqué ku xam mbokk yi diine ji du diine làmbatu du diine defew naa diine ji diine xam-xam la sayyiduna Abu Bakr Siddiq nee na inna diinana mabniyun ala naqli laa ala munasibatil aqli nee na suñ diine ji diine xam-xam la diine toxal jële naa ci diw mu jële ci diw mu jële ci diw mu jële ci yonent Yàlla Muhammad kese waaye nee na du diine xalaat defe naa déedéet l'islam du diine wax sa xalaat l'islam diine xam-xam la bu fekkee ne xamoo nag ràññewoo da ngaa war a dem taxaw ca ginnaaw ña xam ñu jiite mbir ma di wax ngay jëf li mooy l'islam mbokk yi waaye du diine la batu ma joxe ci ay anecdote te tëje ko insha allah dañu ma jox jenn juma ma di ca def bayaan ajuma ju nekk may ñëw balaa imam bi ñëw ma waxtaan ak mbokk yi ba imam ñëw mu def xutba bi ñu jib yàgg na ayaat ci kanam may def bu ñu jullee ajjuma ba noppi ba imam dem ma des fa bu ma noppee ci samay lawarat man naafila ñeent rakk yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad daf ñu koo digal ne nañ koy julli ginnaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi ndax képp ku ko saxal sa yaram araamal na sawar may def bu imam demee ba nit ñi dem may naafila ñeent rakka am ci aw nit ci biir jumaa ji di ko critiquer bu ñu génnee taxaw ci garab yi di wax ne waaw sëñ Mor moom dañuy def saa suñ jullee ajjuma ba noppi muy taxaw ci jumaa ji di naafila loolu moom mooy lan diine la wala lu mu doon di ko sow bu mujj gi ñëw ci bilaal bii nodd ci jàkka ji ne ko waaw sëñ Mor li muy def moom lan la dañoo gis saa suñu jullee ajjuma buñ noppee moom muy naafila waat ci biir jumaa ji mu ne leen ah yaakaar naa tegu ko ci réer de waaye nag danaa leen ko laajal ba ma gisee laaj ma ko ma ne ko ah waaw loolu de moom mooy liñ jàng saa soo xamee ne julli nañ ajjuma ba sottal bu imam génnee jumaa ja saa soo bëggee naafila mën ngaa naafila loolu ñu sariya jàng ni nga xam ne noonu nga koy defee ci yeneen waxtu yi boo jullee tisbaar ba noppi teg ci ñeent rakka mu ne ma kon da nga koy leeral nit ñi ndax ñu bari ñu ngi koy waxtaan mais ñoom dañ koo xamul waaye mbokk yi diine ji du islam du caagi ne loo xamul rek contesté ko li nga war a contesté mooy li nga xam ba noppi nga gis ku def lu wuuteeg li nga xam fekk ne yow diine nga xam waaye xamoo ci diine ji dara ba noppi nga seen nit muy def tam wóor na ne kay moom xam na ba noppi nga ne damay critiquer la mu def ba ajuma ji dese ma ñëw ci jumaa ja waxtaan ceeg nit ñi bi ma demee ba imam ñëw ba nga xam ne toog na ci commune bar bi may daaneel laa ko doolal leeral nit ñi bi ma leen ko leeralee ba noppi nag ma ne leen diine ji diine rafet njort la ndax ajuma ju nekk maa ngi taxaw fii di waxtaan ci ajuma ji fasanti ko ci anam yëpp ci diine lay waxtaan kon ñii ñëw ci jumaa ji ñëpp umpale wuñ ne lii ñu may def loo mën naa ko xam naa ko kon nag bu nit gisee may julli ci waxtu woo xam ne moom miinu ko woon a gis la ko war mooy rafet njort ci man ci ne lii may def moom defuma ko ci ñàkk xam ndax xam ne umpale wu ma bu fekkee ne nag dem na ba am lu ko ca jaaxal moom sañ naa ñëw wéet ak man ne ma waaw man de damaa gis buñ jullee ajuma ba noppi ngay naafila te miinu ma ko su ko defee danaa ko leeral fa ko sariya wax waaye taxaw ci ay garab naan diw li muy def jaaruwut te bis bu set nga ñëw toog ci kanamam di diglu ay waaraatam mbokk yi loolu dug maana
diine ji ku xam wuro contesté bi ko ñaareel nit faatu na ñu woo ma ci ay armeel na ma ñëwal nga taxawul ñu ko ma ñëw taxaw ñu sang ko ma daal di ñëw taxaw nit ñi sàpp ma jullee ko muy jigéen bi ñu ko jullee ba noppi ñu ànd dem ci armeel yi am genn góor gu jóg bëgg a wàcce ca biir armeel ba ma ne ko sëñ bi mun a ma ne ko nañ seet ay jegeñaale moom soxna si ndax jigéen bu faatoo buñ ko dee dugal ci biir bàmmeelam ñu ko jege ci bokk nga xam ne xaraam nañoo dencanteeg moom ba muy dund mënuñ ko denc soxna ñooñu ñoo ko war a yor ci biir bàmmeel ba waaye jigéen kenn du ko laal ku ko jege ci jegeñaale mu ne ma loolu mooy lan ma ne ko loolu mooy sharia mu ne ma lii de yàgg na fi ma ne ko li fi yàgg te du sharia bari na àndul tañ seet ñu ko jege ñu dugal ko ci bàmmeel bi mu daal di door a ànd ba ma taxawoo néew ba bañ defal ko ay ñaan ba noppi ba may joxe kàddu yu ndénkaane ca laa ko boole ne leen lii bari na lu ma koy fekk ci armeel waaye nag saa su ma ko fekkee man sharia mayu ma ñëw tiim néew bu jigéen ñu di ko dugal ci biir bàmmeel ma gis ay jàmbur di ko ca dugal jàmbur ñoo xam ne araamante wu ñëw moom mën nañ ko denc soxna loolu dafa araam ittifaaxan mbokk yi man nag mënumaa jàng sharia ñëw ci armeel fekk ñuy jëfandikoo lu wuuteeg sharia ba noppi ma di ca noppi dama ci am daani yàlla xamuñ loolu kenn sëñ te jàng sharia ñëw gis nit ñi di def lu wuuteeg sharia nga noppi ca sa borom dalay duma ëllëg moo tax saa suñu denc ab néew damay ñëw taxaw tiim ko loolu la ñu sharia jàng bokk góor ga ne ma lii de yàgg na fi ma ne ko li fi yàgg te du sharia bari na ko ay jege ñaari dugal ci bàmmeel bañ noppee ma dénk loolu bokk yi xamal leen na leen ku ci defati ci ay barab néew ba bu dee jigéen a boo ko jegewut ci jege ñaale ba mënoo ko denc soxna bu ko laal mbokk yi jigéen bu faatoo ñii ñoo ko mën a sang dama leen bëgg a wax rek ne leen jigéen suñ borom daf ñuy fiireek moom ci bi muy dund ba dañuy fiireek moom buy dem ci bàmmeel jigéen bu faatoo mbokk yi jigéen bu faatoo borom këram bi ko dem denc moo ko mën a sang wala boog doomam ju jigéen bu fekkee ne ñeme na ko moo ko war a sang bu fekkee ne amut nañ wut ay jàmburi jigéen ñu sang ko dama ne sharia nee na jigéen bu faatoo amuñ borom këram bu ko mën a sang amuñ doom ju jigéen bu ko mën a sang amuñ jàmbur bu jigéen bu ko mën a sang ñu wër gisuñ ko mën a sang aw góor dong fi nekk te góor ñi ay jàmbur lañ ci moom buñ ko laal buñ laal aw yaramam buñ dindi ay yéreem nu ñuy def nañ wut ndox sotti ko ca kaw yére ya buñ noppee lëmas ko ci tàngaay dem denc ko waaye buñ dindi ay yéreem buñ ko sang ci seen loxo yi seen loxo loolu la sharia jàngale bu ñu indee jigéen ji ba teg ko ci béréb biñ ko war a jullee sharia nee na imaam ba nga xam ne mooy taxaw ca kanam nit ñi taxaw ci ginnaawam néew ba bu mu taxaw ci wetu ndigg la sax na dem ba ca mbagg ya ci wetu bopp ba na fa taxaw xanaa loolu ñun ñëpp yaakaar naa yàgg nañ koo teewee bu dee góor ci ndigg li ngay taxaw waaye bu dee jigéen da ngay dem taxaw ca wagg yi sharia daf ñuy fiire ñoom ba dañu fiire ñoom buñ faatoo buñ demee ba war koo dugal ci biir bàmmeel bi dama ne buñ demee ba war koo dugal ci biir bàmmeel bi nañ seet ñu ko jege cig jege ñaale cig bokk nga xam ne araamante nañoo moom na doon ay doomam bu fa nekkul na doon ay jarbaatam nga xam ne ay doomi càmmiñam lañ wala bokk ay càmmiñam waaye daal na doon ñoo xam ne xaraam nañ ci moom nga xam ne mënuñ ko denc soxla lii la ñu sharia jàngal te mbokk yi lu mel noonu dalaat nañu bërki démb ci ay armeel di denc nit ay jegeñaaleem teew fa maa ne na ko jegeñaaleem yi dugal ci biir bàmmeel la bu daal di jur coow rëy te jëru ko ndax ki taxaw ne nañ doxale nii tam wóor na ne ki wax ne nañ def lii moom wóor na la ne xam na lim wax tegu ko ci ay defe naa ak jàpp naa xam na ne xam na te yow miy def it yow it xam nga ne xamoo moom ndax boo xamoon doo xalaate wàcc ci bàmmeel di nangu jigéen joo xam ne dafa maanaam aramatu ni jigéen ñaar ba noppi nga wëlbatiku ka xam moom nga sañ koo contesté taxaw ci biir barab yi wax ko loo sow mbokk yi sharia diina la joo xam ne du diine làmbatu du diine defaru naa ku xamul da ngay ne ci ginnaaw bàyyi ñi xam ñi jiite mbir ya di wax ñuy def lii la sharia jàngale
li nga xam ne ci lay daanele mooy nit ñi dañoo gaaw ci di dëkkal nit fu mu dëkkul te fekk xamuñ ko. damaa dem ci jenn juma def fa bayaan jenn ajjuma boobaak léegi war naa mat fukki at yaakaar naa ne am na menn mbokk mooy faral di àndal mu ngi fii ci jumaa ji ñëpp xam nañ ko. ba ma waxtaanee ba génn am ci sama benn wëlëre boo xam ne génn na ànd ak nit di yéem waxtaan bi ma waxtaan ci biir jumaa ji kam àndal ne ko day nëbbutu de waaye moom ku bañ Sëñ Tuubaa la maanaam ñi bañ Sëñ Tuubaa ci dëkk bi ci la bokk waaye day nëbbutu kooka loola jaaxal ko lool mu ñëw ci sëñ bii mu ngi ci biir jumaa ji ne ko man de sëñ Mor yàqal nañ ma ko dama amoon ci moom mu cofee lool waaye yàqal nañ ma ko ndax ajjuma jee ñu weesu waxtaan wi mu def ci jumaa ji dama cee ànd ak nit di ci wax ak moom mu ne ma ci ñi bañ Sëñ Tuubaa ci dëkk bi ci la bokk. mu ne ko kon de koo ko xamul sëñ Mor waaye nag yow yàggale jaxasoog moom rek boo yàggee jaxasoog moom da nga xam ndax loolu ñuy wax ci moom dëgg loolu dëgg. kooka day mujj nañ toog bis mu ne ma nit ñi nekk du ñenn bu ma leen diglu rek bala ndax am na ci ñoo xam ne dañ ne moom da ngaa bañ Sëñ Tuubaa. subhanallah allahu akbar mooy xaw ma xam nga nit ñi liñ bëgg mooy boo doonee ab waxtaankat saa sooy waxtaan dañuy bëgg a dégg ci say wax lu dëppook seen bakkan te mbokk yi man du ma wax kenn lu dëppook bakkanam yàlla nee na yonent yàlla Muhammad nee na Cheikhul Khadim nee na Cheikhul Khadim nag moom biir yoo xam doo ci dégg mukk lu dëppook bakkanu doomu aadama saa soo déggee ñuy wax ci Cheikhul Khadim nit ñi du suluñ ñuy daanu jël ca suuf rek xamal ne waxuñ Cheikhul Khadim waxtaani wuñ Cheikhul Khadim dañuy dàkk bëggum nit ñi ngir ñu daanu jël joxe lañ wax man du ma daanuloo kenn ay jël mukk Cheikhul Khadim moo xam ne bu ma saa jàkkaarloog jaami yàlla yi bu waxtaanee ak ñoom borom bi bu dee bëccëg da ngay jéggi sab añ doo ko tala añ bu dee ngoone da ngay jéggi sab reer Cheikhul Khadim moo xam ne bu ma saa waaraate bu noppee da nga toog juróom benn weer yoo xam ne la nga dégg ci aw làmmiñam day mel ni luñ aggravé ci sa xol da ngay sawar ci jaamu yàlla ànd tiitaange Cheikhul Khadim moom la ñuy waxtaane nit ñi di daan ay jël du moom mukk kooku buñ ko dee waxtaane xol yi day tiit bu dee dëgg la ñuy wax ci moom mbokk yi nit ñi nag dañuy bëgg boo dee wax dañuy bëgg a dégg seen bakkan ci wax ji bu ñu déggul seen bakkan ci wax ji bu ñu lay jaxaseeg nit ñi dañ naan daa bañ Sëñ Tuubaa su ko defee këla xamul moom daal lay teel a sori ndax bari na ci nit ñoo xam ne boo ne leen diw daa bañ Sëñ Tuubaa rek dañ koy daal di daw duñ dem gëstu ji ko de déedéet dañ koy daal di daw dama ne lii ñuy faral di wax bu nit waxee ba noppi ñu ne waaw moom di tudd Sëriñ Tuubaa ndax mbokk mi nga xam ne mi ngi dal ci sama kaw bërki dem tegu ko fenn ci lu dul jàpp na ne man ab salafiste la wahabiste la dama bañ Sëñ Tuubaa ci loolu rek la ko teg dama ne day waxtaan te du tudd Sëriñ Tuubaa jaamu bi yàlla naka lay wax ne yàlla nee na yonent yàlla Muhammad nee na nga da ko wax tuddoo Sëriñ Tuubaa waaw moom xanaa xamul ne la yàlla wax yonent yàlla Muhammad wax ko loolu la Sëriñ Tuubaa wax xamul loolu saa soo ne yàlla nee na yonent yàlla Muhammad nee na rek nee nga Sëriñ Tuubaa nee na ndax loolu Sëriñ Tuubaa wax Cheikhul Khadim bu leen jàpp ne dafa am tànnee fi boppam déedéet yàlla tànn yonent yàlla Muhammad tànn ba nag mu dem tànn mbirum boppam déedéet Cheikhul Khadim tànneefam mi ngi ci biir tànneefu yàlla ko yonentam kaay leen ma firi leen ko Cheikhul Khadim nee na nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu Cheikhul Khadim nee na yonent yàlla Muhammad nee na nabiyuna sunub yonent al Mustafa mooy ka yàlla tànn nee na xayrul wara mooy gën ci mbindéef Cheikhul Khadim nee na garadi kookee dong mooy sama xemam def ci kaw suuf fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu Cheikhul Khadim nee na mbir mu ngeen mën a seen la ca yonent yàlla Muhammad bëgg laa ca bëgg lam ca bañ laa ca bañ subhanallah fii mooy waxee Cheikhul Khadim mbokk yi dégg ngeen kon saa suñ ne yàlla nee na yonent yàlla Muhammad nee rek loolu la Cheikhul Khadim wax Cheikhul Khadim nee na aqsamtu billahi inni linnabi abada xillun wa hibbun wa ma abaahu yabaahu Cheikhul Khadim nee na maa ngi giñ ci yàlla man day xaritu yonent yàlla Muhammad laa ab soppeem laa dégg ngeen de xillun wa hibbun wa ma abaahu yabaahu lépp lu ma bañ rasulullahi bañ na loola lu ma bëgg rasulullahi bëgg na loola ndax damaa jël sama bëggeel
tàbbal ko ci biir bëggu ko rasulullahi du ma bëgg mukk lu wuteeg la yonent yàlla Muhammad bëgg moo tax lu ma bëgg rek bëgg na loola mooy waxi Cheikhul Khadim kon kay boo ne yàlla nee na yonent yàlla Muhammad nee na wax nga ne Cheikhul Khadim nee na Cheikhul Khadim yorul waxi boppam la yàlla wax ca la ànd la yonent yàlla Muhammad wax ca la ànd nañ jàpp loolu gis nga wax yii ñuy wax dañ ko bàyyi sëriñ bee ñuy nangu ci bàmmeel sëriñ bee ñuy nu mu tuddati buñ duggee ci biir bàmmeel moom la ñuy laaj du ay waxam de xam ngeen lu ñu jàngal tallaahi laysa yanfau shaxs gada inda xululi ramsihi gayrul huda Cheikhul Khadim nee na jaamu yàlla bi saa su faatoo bañ sës ko ci kóosu bàmmeelu penkom wax jël suuf teg ko ca ginnaaw nga dégg ñu naan ndax néew bi samp na ñu naan waaw samp na ñu teg suuf ca ginnaawam ba duutu mën a jaaxaan Cheikhul Khadim nee na foofa jaamu yàlla bi njub dong mooy la ko fa mën a jariñ te ba nga koy wax da koo giñ de tallaahi la wax giñ naa ci yàlla laysa yanfau shaxs gada inda xudul ramsi xayrul huda saa suñ ko tegee ci kóosu bàmmeelam wax ci kóosu penku wax dara mënu ko faa jëriñ lu jub rajaaw jannatin bila taaati bi sunnatil maahi gururun yaati Cheikhul Khadim nee na ku yaakaar aljanna te fas yéene woo jaamu yàlla ci sunna si yonent yàlla Muhammad Cheikhul Khadim nee na ci ay woro dong nga nekk aljana suñ borom a ko moom te ku ko jaamu doo ca dugg lii mooy waxi Cheikhul Khadim mbokk yi yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin